Dakaractu dal leen ak jàmm ci xibaar yi li ci jot a fes nag dañ koy doxee nag ba tey mbirum ki nga xam moo di élection présidentielle yi 2024 candidature bi nga xam moo ci gën a fes nag te ñu tëj ko ci kaso bi te nekkutul sax li nga xam moo di candidat muy ki nga xam moo di Ousmane Sonko ba pare instant bi mooy diriger li nga xam si nag moom moo di jeu bi moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko ginnaaw ba nu ko tëjee ci kaso bi nag instant bi tout le temps rek moom mooy diriger jeu bi nga xam si nag moom mooy xew ci politique bi instant bi ñuy wax yéen moom mi xam moo di Ousmane Sonko nag instant bi lépp loo xamante si nag moo ngi am ci politique bi rek moom mooy diriger pour ça li nga xamante ne si nag moom moo di lépp Ousmane Sonko man ak politique am ñi nga xam mooy Sénégalais yëpp rek ñu ngi ci coow moom mi moo di Ousmane Sonko ginnaaw gis nañ daal moo def nag li nga xamante ne si ne nag moom moo di sorti ay vidéo mu nekk nag loo xam si ne jaaxal nañu bare bi muy daal Ousmane